asalaamaaleykum professeur maa ngi lay nuyu di la ziar. salaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Pape maa ngi lay fay. xam naa nag tey dañoo bëggoon a ñëw ci feebar bi nga xamante ni feebar bu sonnal ay nit ñu bari la fii ci Sénégal muy feebaru hémorroïde. ñu bëgg nag ci vidéo yi comme ay cours la ñu bari di si jànge ñu bëggoon ñëw tey nga defal ñu ay leeral diagnostic maanaam hémorroïde ci boppam pour nit ki comprendre feebar bi ci boppam lan la. hémorroïde moom mooy lan professeur. waaw sëñ Pape hémorroïde bu ñu koy wax baatu tubaab la. mais defe naa ni sénégalais yëpp lay comprendre nañ ko ne hémorroïde rek. dina xam lan mooy hémorroïde. seulement rek bu fekkee mën nañ ko wax tuuti ci olof. pour ñi nga xamante ne xëy na ñoom baatu français bi duñ ko mën a comprendre. ñu mën ko comprendre ci baatu olof. maanaam ci olof daal moom la ñuy wax picc kajoor. parce que am na ñoo xam ne dañ naan picc kajoor. donc pour ñu xam ni. picc kajoor moom la ñuy wax de hémorroïde. léegi nag picc kajoor boobu nag dafa am ñaari façon li tubaab di wax picc bi mën a nekk ci biir bi wala picc bi nekk ci bitti wala mu am ñaar yëpp à la fois benn yoon léegi nag picc boobu bu nekkee ci biir bi moom la ñuy wax hémorroïde interne su fekkee nag dafa nekk ci bitti maanaam nit ki buy dem toilette fi muy demee toilette mu fay daj benn bul boo xam ne day génn nekk lu mel ni taab bu luy demee noonu loolu la ñuy wax hémorroïde externe léegi nag parfois nit ki bala muy am externe en général lu ci bëri mën na am interne maanaam nit ki mën na amee hémorroïde mu nekk ci biir bi fekk génnul mais nit ki tamit mën na amee hémorroïde fekk génn na su génnee rek xamal ni moom am na bi ci biir bi moom bi ci bitti moom ku ko am rek amal nga bi ci biir bi mais bi ci biir bi moom mën nga ko am fekk amagoo bi ci bitti bi mooy ñaari hémorroïde boobu moom la ñuy wax hémorroïde interne ak hémorroïde externe hémorroïde interne mooy picc bi mi ngi ci biir bi hémorroïde externe mooy picc bi nag léegi génn na ba puusu ba génn ba nga xam ne nit ki buy dem toilette foofu buy dem toilette da koy daj day nekk benn boule bu ngand di génnee deret wala muy metti loolu la ñuy wax hémorroïde externe loolu nag moom la ñuy wax hémorroïde bu ñu ko def mooy la dilatation des veines hémorroïdales maanaam dilatation mooy maanaam nu ñu ko waxee deret ji fi mu mënti jaar fi muy jaar pour du circuit normal maanaam nu ñu ko mën a tënkee pour nit ki comprendre mooy dem ba foofu day xaw a yolam mu bàyyi mu lâché exemple donc hémorroïde bi nag daal di génn donc hémorroïde boobu nag bu génnee nag day sonal nit ki nag surtout moom foofu la ñuy wax crise hémorroïdale nga xam ne day sonal ki ko amee donc loolu mooy hémorroïde interne ak hémorroïde externe. loolu mooy hémorroïde interne externe am na maanaam mandarga direct bu ko nit ki mën a xamee nii. waaw waaye nit ki moom mën na ko xam. parce que bu fekkente ni mi ngi seere bu bari. exemple mën na wax ne. moom mi ngi ci am na hémorroïde wala hémorroïde mi ngi koy yoot. waaw su fekkente ni mi ngi seere bu bari rek. jàppal ni am na hémorroïde wala hémorroïde mi ngi koy yot bu yàggee seere boobu bu continuer su ko fajul dina am hémorroïde. su fekkee tamit biir bi day jooy lu bari. di yuuxu li ñuy wax ballonnement. di gurgur yi noonu en général. muy yàgg ci moom. bu yàggee loolu mën na koo jural hémorroïde. d'accord donc kon yooyu ay signes la yoo xam ne bu ko nit ki amee rek. na xam ni moom soit am na hémorroïde. wala hémorroïde mi ngi koy yot. d'accord loolu leer na yaakaar naa hémorroïde kon mooy moom la ñuy wax picc kajoor. kajoor waaw ak picc buy nekk ci biir yaramu nit ki la. mën na dem bay génn. ci suufu nit ki ni nga wax ne dafa mel ci suufu nit ki fi muy demee toilette foofu lay nekk. kon loolu yaakaar naa leer bu fekkee am na loo ci bëgg a dolli pour ñuy suivre ñu gën a mën a. waaw liñ ci mën a dolli mooy feebar la boo xam ne FAP dafa bëri actuellement. mën na ni ci bokk na ci feebar yi gën a bëri ci àddina bi léegi. surtout Sénégal la yu demee noonu. mais bokk na ci feebar yi nga xamante ne aussi yu metti la. parce que ku mu dalul nag da nga yaakaar ni hémorroïde du dara mais ki mu dal moom. dina xam ni hémorroïde feebar bu boo xam ni. jarul nit di ko sooxaale la. waaw loolu bu demee ba ñuy wax crise hémorroïdale. foofu nit ki pour mu toog. day jafe. pour mu tëdd day jafe am na ñoo xam ne dañuy yendoo tëdd. toog sax doo ko mën. am na ci ñoo xam ne dañ leen di lëng pour ñu jóg. ñaa kii jàpp fii kii lëng fii pour nga mën a dox. donc loolu tamit stade yooyu bu fa nit ki eggee. day metti dina dem ba dina gàllankoor nit ki du liggéey. donc gis nga. kon du feebar bu ne metti du feebar bu ndaw. mais tamit feebar bu bari la dafa bari ci jamono ji tamit. loolu daal lañ ci mën a yokk ci hémorroïde pour nit ñi mën a xam.
loolu xam naa dinañ ci ñëw ci beneen partie comme nee nga dafa bari la moo tax mu bari di ñu ko leer ci beneen vidéo kon xam naa bii fii lañ koy yemale ñuy jox ko ñuy seetaan rendez-vous ci deuxième question bi nga xam ni dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy cause yi li koy joxe ak mandarga yi ci gën a fes donte am na yoo ci junj ci question bi mais nga ñëw gën koo xóotal ci deuxième question kon professeur ñu ngi lay remercier Pape merci jërëjëf ñu ngi lay remercier yow it di remercier tamit ñi nga xam ñi ngi suivre ñëpp ci mbokk internet yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah aleykum wasalaam wa rahmatullah